مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل taala wa barakaatu. noo ngi continuer ak yéen ci xadis yonent yi ñu tàmbali woon alayhi salaatu wasalaam. noo ngi yemoon ak yéen ci xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu ci jàngaloon ab jullit naka lay séddale dundam, maanaa lan mooy nekk relation diggam ak boroomam ak diggam ak boppam ak diggam ak nit ñi. ci xadis bu daf ca waxoon ne ittaqillaa xaysuma kunt watbi'i sayyi'ata alxasana tamhuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan. xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ñu jàngal, na nga ragal yàlla foo mën a nekk. boo defee ñaawteef na nga ca tofal yiw, bu ko defee yiw wa effacé ko. sa digganteeg nit ñi na nga rafetal sa jikko, na nga jikkowoo ak ñoom jikko bu rafet. ma ne kon da nga gis ne loolu luwaa la yoo xam ne bu fekkoon jullit yi tëral nañ ko, rafetal bàyyi xel seen digganteeg yàlla ci waxtu wu nekk, ak itam bu ñu defee ñaawteef ñu dellu tuub rëccu ko te bañ ca dellu, jikkowoo jikko bu rafet seen digganteeg nit ñi. ne ku topp bi hadis da nga am texe, da nga am texe ci àdduna, da nga am texe ci àllaxira. kon sunu hadis bi ci topp moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu wax ne ittaqillaha wala taxqiranna min almaarufi shay'a walaw an tufriqa min dalwika fi inaai almustasqi wa an talqiya axaaka wa wajhuka ilayhi munbasitun wa iyaaka wa isbal alizar fa inna isbal alizar min almaxila wala yuxibuha allah wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fiika fala tuayyirhu bi amrin huwa fii wa da'u yakunu wabaluhu alayhi wa ajruhu laka wala tasubanna ahada. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi hadis daf ñu wax ne yow jullit bi ittaqillaha na nga ragal yàlla. ragal yàlla mooy def ay ndigalam bàyyi ay terem. wala taxqiranna min al maarufi shay'an, ne yiw bul ci xeeb dara loo mën a def mu nekk njekk wala yiw na nga ko def, bul wax ne tuuti na. mu ne walaw an tufriqa min dalwika fi inaa'il mustasqi, doonte lee sax dangay rootu ndoog nit ci ab teen nga jukki baag defal ko ci ndabam, loolu njekk la, yiw la. mu ne doonte lee sax wa an talqa axaaka wa wajhuka ilayhi munbasitun, taseeg sa mbokk, taseeg sa xarit, nga fecc sa xar kanam ree muuñ ci kanamam te mu nekk dëgg ci yow, loolu sax njekk la, yiw la, bul ko xeeb. mu ne nag waaye wa iyaaka wa isbal al izar fa inna isbal al izar min al maxila. mu ne na nga wattandiku wut yére yoo xam ne yi adduna kese nga ci jublu, puukare kese nga ci jublu, tiitar kese nga ci jublu. mu ne ndaxte képp kuy wut yére wutoo ko pour lan sàng sutura, wutuloo ko pour lan pour sàng sa yaram, waaye da nga ko wut pour adduna, da nga ko wut pour puukarewu, da nga ko wut pour wanewu, da nga ko wut pour rëy. nee na loolu sunu borom tabaraka wa taala sopp ko, bëgg ko ci ab jaam. lépp looy wut ci yére daal na nekk loo xam ne li da nga koy sànge sa awra, da nga koy suturaale sa awra, yiw moo tax nga wut ko, waaye puukarewu taxul, tiitarewu taxul, adduna taxul. mu ne it wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fiika fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fii. mu ne nag bokk na ci makarimul axlaaq, bu la nit ŋàññee, bu la nit saaga, bu la nit ayibale, bu la nit jëwee, bu nit waxee ci yow lu ñaaw, ne yow bul ko delloo lu ñaaw li, waaye na nga wax lu rafet ci moom. ne donte leen sax xam nga loo ko mën a delloo lu toll ni lim la wax ci ay ñaawteef, ne li gën daal mooy ku wax ci yow lu ñaaw, yow nga wax ci moom lu rafet. loolu mooy makarimul axlaaq. ne bu fekkee nit ayibal na la wala mu ŋàññi la wala mu xas la, nga mënoon a fayu te fayuwuloo, nee na nga ko bàyyi, kon musiba moom boppam ak sa musiba yépp daf koy jël boole ko, yow nga am lan, nga am yiw, nga am tuyaabo, nga am yool ca kanamu yàlla. mu ne kon wala tasubanna ahadan, bul ŋàññi kenn.
moo tax li mu wax ci xadis bi ne wa da'u yakunu wa balu alay wa ajruhu lak ne na nga ko bàyyi musibam ñaawteef mi mu wax jëme ci yow du la wàññi dara te moom dana ko wàññi dara musiba lay doon toskare lay doon ñeel ko te yow it noppi gi nga noppi te mënoon a fayu yàlla dala ci bindal tuyaaba mu ne kon wala tasubanna ahadan bul ŋàññi kenn lii mooy makarimul axlaaq lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale beneen bi mu ne ñu ittaqullaha wa aadilu bayna awlaadikum ittaqullaha wa aadilu bayna awlaadikum ci bii xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen ragal yàlla te ngeen maandu ci seen diggantey doom loolu moo di doom yi nga jur danga leen war a yemale maandu gi mooy nga yemale leen lépp loo ci defal kenn nga defal ko ki ci des loo ci yéene kenn nga yéene ko ki ci des waaye jur leen ba pare am ci koy gën a bëgg wala koy gën a bañ nee na loolu bu leen ko def na ngeen ragal yàlla te maandu ci diggante seeni doom beneen bi mu ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yansuru bi nuurillah mu ne na ngeen ragal yàlla wala na ngeen wattandiku ne li jullit bi di seetlu wala li jullit bi di jort wala li jullit bi di wax mu ne ndaxte jullit mi ngay xool ci lumière yàlla ci leeru yàlla jullit boo xam ne ak njullitam wér na bu ne la ragal naa menn mbir boo yeboo mooma mbir nga ragal ko ndaxte nee na jullit ci leeru yàlla lay xool loolu itam kon bu fekkee ne gis nga jullit bu ko xam ne dëgg-dëgg jullit la bu maandu nekk ci siraatul mustaqim nekk ci sunna nee na nga ragal lu mu lay wax ci mbir ndaxte du waxe bànneexam te mi ngay xool ci leeru yàlla beneen bi mu nañu ittaqi da'watal madlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahi hijab ci bi hadis yonent bi mi ngi ñuy wattandikuloo tooñ ndaxte ki nga xam ne dañ ko tooñ mu néew doole amut fu mu ko jàmbate amut fu mu ko faje te amul kàttan lu ko faj mu jël yàlla doxale ko sa digganteeg moom di ñaan yàlla kooku ku matam moytandiku la jullit war na wattandiku ndax nee na kooku bu ñaanee ñaanam kenn du dox diggam ak yàlla du am kiiraay du am intermédiaire te lu mu ñaan yàlla daf koy dal di nangu moo tax mu ne ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahi hijab lii itam war na tax jullit mu wattandiku tooñ sa mbokk jullit wala tooñ benn jaamu yàlla mu mer ñaan la yàlla ne ku xeeb loolu da nga réere mbir ndaxte kooku moom waxtu wu ñaane rek borom bi daf koy dal di nangu ne kon na ngeen wattu ñaan ak ku ñu tooñ ndaxte bu ñaanee dara du dox diggam ak yàlla direct lay doon beneen bi mu ne ittaqil maharim takun a'bada nas warda bima qasama allahu lak takun akhna nas wa ahsin ila jarik takun mu'minan wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wala tuksiri dahik fa inna kasrata dahik tumitul qalb ci bi hadis yonent bi alayhi salatu wasalaam digle na ci lu bari lu yaatu ci makarimul akhlaq li ñu tudde savoir vivre ci nan ngay nekk ak nit ñi ak nan ngay dunde ak nit ñi ak itam naka nga fi nekk sa diggante ak sa borom li mu njëkk ci hadis bi mooy ittaqil maharim na nga teet na nga wattandiku yi ñu aramal te yi ñu aramal ay frontière la yoo xam ne yi wala ay wanag la yoo xam ne yi borom bi tabaraka wa taala moo xam li tax mu aramal la ko lépp lu mu tere sa lor moo fa nekk nekkoon ittaqil maharim lépp li ñu wax ne aram na rek na nga ko teet na nga ko wattandiku ne bu fekkee def nga loolu takkun da nga nekk abada naasi ki gën a mën a jaamu yàlla ci nit ñi kon nag booy seet ku gën a mën a jaamu yàlla ci nit ñi mooy ki gën a mën a wattandiku yi yàlla aramal mu teg ci ne warda bi ma qasama allahu laka takkun axna naas na nga gërëm na nga kontaan ci li yàlla séddale ci àdduna ci wërsëg ak ci wér ak ci taar ak ci lu nekk boo ko defee takkun axna naas nga gën a nekk ki gën a oomal ci nit ñi kon nag booy seet ki gën a oomal ci nit ñi mooy ki kontaan ci li ko yàlla jox ki kontaan ci li yàlla séddalee ndaxte booy seet yàlla ñi mu may leen
taar ñi mu may leen wërsëg ñi mu may leen ay doom ñi mu may leen wér ñi mu may leen jikko ju baax ñi mu may leen gudd fan waaye ku nekk rek am na lum la may ci xikmaam itam kenn ku nekk itam am na loo xam ne sa morom amu ko ne kon bu fekkee kontaan nga ci séddale boobu yàlla séddale yaay ki gën a oomal ci nit ñi yaay ki nga xam ne yaa gën a géejal ci nit ñi beneen bi ci des mu ne wa ahsin ila jaarika takun mu'minan boo bëggee seet nit ndax jullit la na nga seet lu toll naka li mu rafetal ci ay dëkkaaleem wa ahsin na nga rafetal ila jaarika ci sa dëkkandoo takkun bu ko defee nga nekk mu'minan di ab jullit dëgg kon ñu dégg ci ne koo xam ne kii doo def njëkk wala doo rafetal ci say dëkkandoo nekkuloo jullit ndaxte dafa wax ne wa ahsin ila jaarik takkun mu'minan kon nag boo defut loolu nekkuloo jullit kon loolu it danañ ci xamee ne nit ak ki mu dëkkal am na ay àq yu dox seen diggante war nañoo sàmmonte ak àqu dëkkandoo mu teg ci hadis bi ne wa ahibin naas wa ahibba linnaas ma tuhibbu li nafsik na nga bëggal nit ñi lépp loo bëggal sa bopp bu ko defee takkun nga nekk musliman di ab jullit ñu dégg ci ne képp koo xam ne ki dafa am loo xam ne dafa dal sa mbokk jullit a nekk safaan wala naqar wala musiba nga kontaan ci sa njullit wérut war nga seetaati sa bopp ndaxte dafa wax ne na nga sopp na nga bëggal nit ñi lépp loo bëggal sa bopp bu ko defee nga nekk ab jullit mu teg ci ne wala tuksiri daxik bul baril ay ree loolu lu muy tekki mu ne fa inna kasratu daxik tumitul qalb mu ne gis nga bari ree dafay rey ab xol ba dee te xol bu dee yàlla nañu ci yàlla musal kon nag ci biir hadis daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa nekk lépp luy makarimul axlaax lépp luy njub lépp loo xam ne danañ ko soxla ci dund gi waxal nañu ko bim ñu santee ñu teet lépp lu yàlla aramal ñu teet ko bim ñu santee ñu gërëm ci lépp lu yàlla séddale ñu kontaan ci lim ñu jox bim ñu santee ñu rafetal jëm ci sunuy dëkkandoo bim ñu santee lépp lu ñu bëggal sunu bopp ñu bëggal ko nit ñi bim ñu teree ñu bari ay ree wan ñu ne bari ree dafay rey ab xol ndaxte ree ci boppam dëgg la nit ki bu fekkee ne mi ngi ree itam warul kekku bu fekkee ne xalaat na diggam ak boromam bu fekkee xalaat na li nekk ci kanamam ndaxte teereegul ca kanamu yàlla xamut lan la fa yóbbu xamut lan mooy nekk ak mujjam xamut fan lay mujj ne lii ku mu nekk ci sa kanam nga di ci xalaat doo bari ay ree gannaaw nag bim ñu xamalee ne bari ay ree dafay rey ab xol kon jullit bu nekk war na teet loolu kon xadis bu riis a ngi nii bu yaatoo ngi nii bi ci des mu ne ñu ittaqullaha wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusukum wa atiu dha amrikum tadkulu jannata rabbikum ci bi hadis yonent bi alayhi salatu wasalaam ba tey lim ci jiital mooy ragal yàlla ittaqullah la njëkke na ngeen ragal yàlla mooy def ay ndigalam bàyyi ay tereem lum ñu ci tegal mu ne wasallu xamsakum na ngeen julli seen juróomi julli mooy julli yi nga xam ne mooy julli yu juróom di farata na ngeen ko julli lan la ci teg mu ne wasuumu sahrakum na ngeen woor seen weeru koor mu teg ci ban wa addu zakata amwalikum na ngeen joxe seen asakay alal tayyibatan biha anfusukum te bu ngeen di joxe seen asakay alal na ci seen bakkan teey na ngeen ca kontaan na mel naka la ngeen di génne ca alal ja joxe ko mu nekk asaka moo leen di gënal li des ci seen loxo ndaxte li des ci sa loxo xamuloo yaa ko moom xamuloo danga ko fi dajaleel keneen dana wax ci beneen xadis xëy na danañu ko gis mu ne doomu aadama mbiram lu yéeme la ndax alali ki koy donn bu fi jógee moo koy gënal alali boppam loolu mooy lan li ko war ci alalam mu war koo def ci diggam ak boppam ci diggam ak ay mbokkam ci li ko ci yàlla sant daf koy sàggane di dajale loo xam ne ëllëg ki koy donn moo koy moom ne kon doomu aadama ku yéeme la ndaxte koo xam ne ki sa alal li ki lay donn moo la gënal sa alali bopp te li nga moom mooy li nga xam ne
yaa ko dunde wala yaa ko tedde wala yaa ko jëlan def ko ci yoonu yàlla mu nekk loo xam ne ëllëg boo demee fekk ko fa loolu rek nga ci moom li ci des nga dajale na ko xamuloo kan nga koy dajaleel moo tax mu ne wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusukum bu ngeen koy def na ca seen bakkan teey ndaxte mbir la moo xam ne yéen a ngi ciy def santaane yàlla mbir la moo xam ne yéen la ñeel mu tekki na wa atiu da amrikum tadxulu jannat rabbikum bu ngeen defee yii mooy ragal yàlla julli juróom woor weeru koor natt asaka te ba ngay natt asaka sa xol teey ci ne te ngeen topp képp koo xam ne kii mooy seen kilifa ne bu ngeen defee lii tadxulu da ngeen dugg kon jannat rabbikum seen aljannay borom kon nag bi hadis itam hadis la bu doy waar ci wàllu dund ci wàllu jaamu yàlla ci lan lañ fi war a nekkee ak nan lañ fi war a nekk beneen bi mu nañu ittaqu da'watal madlum fa innaha tuhmalu ala alghamam yaqulu llah wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da hin ne na ngeen ragal ñaan ak ku ñu tooñ ba mu mer waxoon nañu xadis bu mel noonu mu ne fa innaha naka ñaanu ku ñu tooñ ba mu mer tuhmalu ala alghamam nee na niir yi nekk ci asamaan daf ko yëkkati yenu ko ba ca asamaan borom bi tabaraka wa taala giñ wax ne giñ naa ci sama tedd nga giñ naa ci sama màgg nga ne la ansurannaka danaa la dimbale yow mii ñu tooñ ndax ki la tooñ nga xam ne kattanam dafa yaakaar ne moo la ëpp kattan maa ko ëpp kattan ndaxte maa dominé lépp lu nekk ci àdduna te la ansurannaka giñ naa ne danaa la dimbale walaw ba'da hiinin doonte lee gannaaw ab diir la ci jamono kooku itam ba tey tëkku la ak wattandikuloo nit mu bañ a tooñ ndaxte ki ñu tooñ ba mu mer di woo yàlla lii la yàlla wax ci àqam kon nag lu mat a moytandiku la beneen bi mu nañu ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawma alqiyama wattaqu suha fa inna suha ahlaka man kaana qablakum wa hamalahum ala an safaku dimaahum wastahallu maharimahum yonent bi alayhi salatu wasalaam ci bi hadis mu ne ittaqu zulma na ngeen wattandiku tooñ ndaxte tooñ ay lëndëm lay doon bés penc ne itam na ngeen wattandiku nay ndaxte nee na nay mooy li nga xam ne moo alagoon ñi leen jiitu woon nee na nay itam moo leen yóbbu woon ci ñuy tuur seeni deret ci seen diggante moo leen yóbbu woon itam ci ñuy daganal loo xam ne yàlla daf ko aramal nee na kon ci bi hadis itam ñi wattandikuloo tooñ ak wan ñu résultat yi tooñ ëllëg ni muy nekk lëndëm ci armeel ci biir bàmmeel ak bés penc di ñu wattandikuloo itam jikko nay ne itam wax nañu ne ñépp ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jiitu leen nay bokk na ci jikko yi nga xam ne moo leen alagoon yóbbu woo leen ne itam ñiy tuur deret ak di daganal loo xam ne yàlla daf ko aramal ci beneen xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu attaxaddusu bi nicmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man la yashkuri alqalil la yashkuri alkathir wa man la yashkuri nnaas la yashkuri llah waljamaatu rahma walfurqatu adab ci bi xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne attaxaddusu bi nicmatillahi shukrun waxtaane xéewalu yàlla nettali xéewalu yàlla sant yàlla la bañ a nettali xéewalu yàlla bañ koo waxtaane weddi yàlla la wa tarkuha kufrun bañ a waxtaane xéewal yu la yàlla xéewal weddi yàlla la maanaam suul jëf la wa man la yashkuril qalil la yashkuril kathir ne itam ku sant lu néew doo sant lu bari maanaam lépp lu la nit defal ci njekk lu mu tuuti tuuti war nga ko sant lépp loo am ci xéewal itam lu mu tuuti tuuti war nga ko sant ndaxte ku sant lu tuuti du sant lu bari mu ne waman la yashkuri naas la yashkurillah ku santu nit ñi doo sant yàlla loolu itam nga xam ne yàlla ci coobareem ak ni mu binde àdduna lépp lu muy defal ab jaamam
da koy jaarale ci ab jaam daf koy jaarale ci nit warul tax nga sukkandiku ne nit ki moo la ko defal yàlla la ko defal waaye it kim ko jaarale ci moom war nga ko sant ne boo fi bàyyi kooku santuloo ko ne kon boo sante yàlla it yàlla du ko nangu beneen bi mu ne wal jamaatu rahma ne mbooloo ànd déggoo di dimbalante rahmatun yërmande la waaye wal furqatu adabun teqali ko nag ŋaayoo noonu nee na mbugal la moo xam ne mi mu metti la kon ci biir xadis itam yonent bi mi ngi ñuy jàngal ne ku yàlla defal xéewal war nga ko waxtaane war nga ko nettali nee na loolu ak cant la ne boo bañee def loolu weddi nga yàlla nee na itam ku sant lu tuuti du sant lu bari ku santul nit ñi doo sant yàlla mi ngi ñuy xamal ne itam yërmande mi ngi ci ànd ak booloo ak nekk benn waaye mbugal itam ak toskare mi ngi ci teqalikoo ak ŋaayoo ak xëccoo ci beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu waxal ne atta anni min allah wal ajalatu min ashaytan atta anni min allah wal ajalatu min ashaytan yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ndànku teey nee na mi ngi bàyyi ko ci yàlla waaye nee na gaawtu yàkkamti mina seytaane boo tukkee na ci seytaane kon lii dinañ ci dégg ne ab jullit lépp lu muy def war na ca def ndànk war na ca teey bu fekkee bëgg na yàlla dimbale ko waaye nee na yàkkamti daal ci seytaane la bokk te loolu da nga ko gis ci lu nekk nit koo xam ne kii lépp lu muy toppatoo rek day bëgg mu sotti ci saasi lépp lu muy wut itam daf cay dal di bëgg a teg loxoom ci saasi waaye nee na daal jullit daal jikkoom melakaanam moo dina lépp lu muy def daf koy def ak ndànk daf koy def ak teey nee na bu fekkee bëgg na yàlla dimbale ko waaye bu fekkee ne dafa yàkkamte bu fekkee dafa gaawtu naka wóor na saytaane dina bëri lu mu koy yàqal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne isnani yakrahuma ibnu adam yakrahu almawt walmawtu xayrun lahu min alfitna wa yakrahu qillata almaal wa qillatu almaal aqallu lilxisaab yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñaar doom aadama daf ko sib daf ko bañ bu njëkk bi mooy dafa sib dee doomu aadama ku ragal dee la ku bañ dee la ku sib dee la te mu ne wal mawtu dee day xayrun moo gën la ñeel ko minal fitna ci fitna wala minal fitna ci kéefër wala minal fitna ci mooy yàlla wala nekk dund goo xam ne gi nekkuloo ci li neex yàlla dee wuy ji sa borom moo ko gën ne doomu aadama ku bañ dee la tam amaana dee moo gën di dund te nekkuloo ci li neex yàlla ñaareel ba mu ne wa yakrahu qillatal maal bi ci des mooy doomu aadama daal alal rek la bëgg alal ju tuuti sax doyu ko waaye ja gën a bari moo gën a yéem moom la gën a bëgg te fekk na mu ne wa qillatul maal néew alal aqallu moo gën a néew lil xisaab yi ci réglé ne ku la gën a néew alal gën laa yomb réglé te ëllëg li ñu am danañ ko réglé ci kanamu yàlla mu ne kon doomu aadama bañ na ñaar yoo xam ne bu ci nekk moo gën ci moom benn bi mooy dee ne dee moo gën dund goo xam ne gi nekkoo di def li neex yàlla nee na itam néew alal dana tax ëllëg sa xisaab yomb sa xisaab gaaw mooy réglé gi la yàlla réglé boo ko wuy jë waaye neen doomu aadama daal buggul alal ju tuuti buggul dee waaye mën naa am dee gën ci moom bu fekkee ne ak dundam nekkul dund goo xam ne dund gu am njariñ la te mooy dund goo xam ne gii day def li neex yàlla beneen bi mu ne isnaani yuajjiluhum allahu fi dunia albaxyi wa uququl walidayn mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi xadis mu ne am na ñaar ñoo xam ne sunu borom tabaraka wa taala da leen di gaaw ci lim leen di faye ci lu ñu def fii ci àdduna du nekk sax ba ñu wujji ko du nekk ba ñu dem yowmal qiyam mooy lan albaxyi wa uququl walidayn ne daal bew koo xam ne kii dafa dem ba bew moo xam nag ak lu ko mën a tax a bew moo xam kattan la wala doole wala daraja wala alal wala man-man wala lu mu mën a doon bu fekkee ne dafa bew
wala koo xam ne kii dafa lan dafa mooy ndigali ñaari waajuram li ko waroon ci ay waajuram defu ko nee na ñii ñaar sunu borom tabaraka wa taala daf leen di gaaw a fay fii ci àdduna du xaar ba ñu wuy si ko ëllëg yawmal qiyaama. beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu ijtanibul kibra fa inna al abda laa yazaalu yatakabbar xatta yaqul allahu taala li malaikatihi uktubu abdi hada fi ljabbarin. sunu borom tabaraka wa taala ne dafa am lu muy sant malaaka yi ñu def ko ci ab jaam moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàngal ñu fi ne ijtanibul kibra na ngeen teet rëy rëylu. léeg-léeg ñuy wax ne diw dafa rëy waaye ku seet doomu aadama ak nu mën toll ak yi koy gaar rek da nga xam ne doomu aadama mënul rëy waaye nag mën na rëy rëylu googu moom la ñuy tudde al kibru moom la yonent bi wax ñu teet ko mu ne ijtanibul kibra na ngeen teet rëy rëylu. fa inna al abda la yazalu yatakabbar xata yaqul allahu taala li malaikati uktubu abdi hada fi ljabbarin. mu ne na ngeen ko teet ndax sunu borom tabaraka wa taala ab jaam bu fekkee ne mi ngi rëy rëylu ne te mu nekk jikkoom te mu sax ca bu yàggee borom bi day wax malaaka yi ne na ngeen bind sama jaam bii diw ne mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci kaw suuf tey dañu xam ne loolu nga xam ne mooy rëy man yàlla dong maa ko jagoo ndax maa domine lépp waaye ab jaam ak li koy gaar ci àdduna ak li koy nekk warta rëy rëylu. waaye nee na bu fekkee dafa nekk sa jikko dañuy mujj yàlla wax malaaka yi nañu bind ne jaam bi dafay rëy rëylu ci kaw suuf. beneen bi mu nañu ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattaxizuha qubura. ci bi hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal sunu kër yi sunu néeg yi ñu bañ ko def rek palaas yoo xam ne palaas si nelawi kese lay doon wala def lu nu neex wala lu neex sunu bakkan ak daje fi di foo ak def loo xam ne dund daf ko laaj kese waaye nañ ci boole di fi def jaamu yàlla mu ne ijaalu na ngeen def min salaatikum ci seen julli yi fii buyootikum ci seen biiri kër ci seen biiri néeg. nee na néeg daal mën nga fi def yépp yi dagan waaye nee na di fa julli nee na loolu it na ngeen boole ci li ngeen di def ci seen néeg yi. mu ne wala tattaxizuha quburan bu leen jàppe seen néeg yi ñu nekk ay armel. jàppe néeg mu nekk cimetière wala mu nekk armel mooy lan muy néeg boo xam ne bii doo fa def ay rakka néeg boo xam ne bii doo fa jaamu yàlla néeg boo xam ne bii doo fa julli yonent bi mi ngi koy néeralu ak i armel te ay armel lu raglu la lu tiidlu la. ci bii mu nañu ijtanibu sab'al mubiqat ashirku billah wa sihr wa qatla nafs allati harrama allahu illa bilhaq wa akla riba wa akla mal alyatim wa tawalli yawma sahf wa qadfa almuhsanat alghafilat almu'minat. ci bii hadis yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ne na ngeen teet juróom-ñaari jikko yoo xam ne yi dafay alagaate dafa bokk ci bakkaar yu mag yi. bi ci njëkk mooy ashirku billah na ngeen teet bokkaale ak yàlla lu garaw la lu yaatu la. ñaareel bi wa sixra ak njabar itam nee na daanaka sorewut ak bokkaaleeg yàlla mooy leneen loo xam ne nit da koy def nga fas ne loola mu def moo am effet ci lu bokkut ak kàttanu yàlla wala dogalu yàlla. loola itam ak weddi yàlla lay bijji indi mook shirk bokk nañ ci mubiqaat yi maanaam ci yi nga xam ne dafay alage yi nga xam ne ñooy bakkaar yu mag yi. ñetteel bi mooy lan wa qatla nafs ak rey bakkan allati harrama allahu illa bil haqq bakkan boo xam ne deful lu jar ñu rey ko nga rey ko ne kooku itam bokk na ci mubiqaat yi bokk na ci alagaate bokk na ci bakkaar yu mag yi. wa akla riba ak lekk riba lu yaatu la. riba lu naqaree mooy tandiku ci jamono bi ñu nekk te riba ni ko borom téere fiq yi jàngale mooy fexe ba jël alal joo xam ne yulliwoo ca coono wala effort bu toll naka loola. dafa fekkoon ne alal bu fekkee def nga ci coono te bu fekkee ne tudd nañu riba dañ koy dal di yen rek ñi nga xam ne ñooy def yaxantu ñi def commerce
waaye lépp loo xam ne def nga ko mu nekk ay pexe nga fexe ba nax ca nit wala lekk ca coono wala effortu jaambur te itam defaloo ko lu toll noona loola dafay dugg ci riba. waaye nag lépp loo xam ne def nga ca sa coono am ca bénéfice def ca effort te itam lekkut ak keneen loola du tudd riba waaye bénéfice lay tudd te bu boobaa loola dafay dagan lu teey lay doon. kon daal da nga gis ne mu kooku muy lekk riba moom itam ci mubiqaat yi la mooy ci bakkaar yu mag yi la. bi mu ca teg mooy lan ak la mal yatim lekk alalu jirim mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci lu bari ndaxte dafa nekk koo xam ne société bu nekk dana fa am ñu ñàkk seeni waajur te fekk mëtaguñ mu kàllaf am ñu leen yore ñooña war nañoo maandu ci diggante jirim ñooñu ak bañ a lekk seen alal pour gaaw lekk ko bala ñoo màgg bala ñoo masoor loolu it waruñu ko def. baytul wilaayati miftaahul zalaami wa miftaahul kunuuzi wa xatmul quluubi